sant bi si biir rek ñu ngi ci kaw dëgg la boobu maa ngi ci kaw waaw loolu baax waaw jërëjëf yaa ngi wax. waaye c'est ça que parce que j'ai essayé de t'appeler 2 fois jotuma la quoi ma xam ne ay jiite. ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen safoo di leen tiitaroo te di leen jox seen wàccuwaay di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan yàlla jàmm sax ci réew mi di tàmbalee ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi président Waly Ballago Seck di nuyu tous les membres du gouvernement ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets alaaji fari mu baax mi yàlla yàlla guddal fanam tubéral ay cëram monsieur le ministre de la communication alaaji Youssou Dieng mi ngi fi teew waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président alaaji Bara Imama mi ngi fi teew noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes Salimata Gueye mi ngi fi teew madame le ministre ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay noonu la ñuy nuyoo it tubarkàlla macha allah chef de quartier Bogare Fafa Gueye di nuyu bu baax Abdoul Aziz waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu ñoo ñëpp ci député président Waly lañ bokk. waaye yaay Baye Fall honorable député moom it ñu ngi koy nuyu. Pape Fall jërëjëf honorable député 50 honorable député Laye la chef nuyu nañ leen ziar nañ leen di nuyu nag toute la presse sénégalaise di tàmbalee samay kàddu di présenté jëf ji addiya ji nga xam ne dama ko indil suma président li waral nag ma utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi dinaa ko leeral waaye mbokk yi kàddu yi may jël tey bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen mosumaa jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer waaye bu lëndëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm moo tax maa ngi sàkk ci yéen ñu ànd ak dal ànd ak teewlu te déglunte ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président lii nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ki sunu diggante ak président ñu delloo ko njukkal ci ni mu def waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi muy jàppale ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt doog a tàbbi nag ci kàddu cant yi président indil nañ la juróom-ñaari xar juróom-ñaari xar yi xar bu ne boole nañ ko saaku soble saaku pombiteer ak biteelu diwlin indil nañ la poobar indil nañ la mutaadar indil nañ la laaj dina saf de président indil nañ la fukki pack d'eau yoo xam ne ak waa Teral la sumay sponsor bu mag bi sa xarit sa soppe Mamadou Yata Saay président indil nañ la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubarkàlla la ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus waaye président indil nañ la juróomi keesi fruit yoo xam ne benn bi mi ngi def banana ba ka topp mi ngi def sorance ba ka topp mi ngi def mango ba ka topp mi ngi def poivre ba ka topp mi ngi def clémentine poire ba ka topp ma nga def clémentine nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko bu na amoon lu ko am tey danañu ko indi waaye la ñu amus néew rek la ñuy fexe di góorgóorlu defi geste li waral nag ma tuddee ko addiya tey internet bi dana toj tey waaye balaa ñu koy toj ñoom man ma toj ko ndax ma ragaluma fu ma jëm masaka sor laa juddoo coow rayu ma ay wa yaboy laa ñu fi dégg ay wa laaj ay wa sompaat ay wa jalañ ay wa yaax ay wa daqaar ay wa kaani ay wa bisaab laa njëkk dégg ci sama dund vendredi 2 novembre laa juddu 15h12 minutes ñaar fukki minutes lañ ci teg ñu génne ma hôpital principal yóbbu ma sama kër maam masaka sor ma tëdd ci marché bi rek dégg gaa ñu yuuxu ay wa yabooy ay wa laaj ay wa sompaat ku lay wax la ngay jaay moo tax du ma ragal coow man mënumaa daw coow parce que fa ma juddoo la fa ma yaroo la fa ma màggee la waaye daf ci am loo xam ne bu ñu tollee ci mu war a leer na nga fexe mu leer délégation bi nga xam ne fekk naa leen fi nuyu naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye sëñ Bara kàddu yi rafet na suma papa Sami Thioune jërëjëf kàddu yi rafet na kenn nga jóge jërëjëf Moustapha Rassoul jërëjëf yaa Oustaz Mor Sey Oustaz Faramari ni jërëjëf Alaaji Faafa jërëjëf li waral ma tuddee jëf ji addiya laa bëgg a leeral nit ñi Alaaji Bara dama judd ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xattaab sama papa di jullit sama yaay di jullit
fi ma yaroo Massa Kastoor juddoo fa ay ibaadoo ma yar benn nit dafa nekk dib murit gëm sëñ Fallou sama baaya ñi ci des ñëpp ay ibaadu lañu ma juddoo fa yaroo fa màggee fa ba am fa fukki at ak ñaar ñu def ci man diine def ci man lislaam def ci man yar def ci man teggin def ci man bëgg suñu borom waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi ci jàng ñun jullit ñu war a melo ma yaroo ci kër googu ba am fukki at ak ñaar génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6 yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey waaye mbokk yi li waral ma indi leeral ci sama juddu ni ñu ma yeeree ci njullit mooy dañu maa yeer ci njullit ba noppi Abdoulaye si coupé téléphone bi dañu maa yeer ci njullit ba noppi li ëpp solo ci njullit nekkul woon ci man sëñ Baara dama bëgg nga déglu ma de li war a jëf ji ma tuddee ko addiya xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau mën naa ko tuddee teraanga mën naa ko tuddee delloo njukkal waaye dama ko tuddee addiya li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji lim def ci man ab sëriñ na ko daan def ci taalibeem ab wàlliw moo ko daan def ci waayam wala fa yàq baat bi tuddee ko wàlliw waaye tuddul wàlliw wàllu yiw la tudd dalay jege wàllaa yiw waaye yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam te jëmm ji da ko def ci man mbokk yi xam ngeen loolu lan la mooy lan doyloo yàlla loolu am na ci moom damaa judd ñu tuddee ma Seydina Omar ma judd ba nii ma toll sama doyloo yàlla ci intérêt laa ko tegoon waaw bi su wax bu jotee ku waxul doo gor ngeen baal ma nag ci reetaan yi parce que waxuma pour ñu ree li may wax daf maa ñor ngeen jéggal ma même bu wax ji neexee ndax Omar a ni mel muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa parce que li may wax daf maa ñor dama ne damaa judd doon jullit ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab yar ma ci diina ak lislaam ci ay kër ibaadu laa jullee falaa juddoo falaa yoroo falaa màggee xam sama diine jàng alxuraan jàng xas di jàng li nga xam ne mooy xaddis yonent yi gëm yàlla bëgg ko waaye wóoluwuma ko woon ku ma déglu dëgg da tey dama ne man dama gëmoon yàlla manuma doo dama gëmoon yàlla suñu borom bëgg ko waaye man wóoluma woon yàlla kii moo def ci man wóolu yàlla te waxu ko ak man maa ngi leen wax lu gën a mbokk yi lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci baat ñuy tukki président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baat ak tontu waaye kii dafa def ci man doyloo yàlla wóolu yàlla te waxuma ko mu bëgg leen leeral nag ni mu ko defee ci man damaa gëm yàlla bëgg ko waaye wóoluma ko xam nga tax wóoluma ko mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ déglu leen mu baax maa ngi dund di am yaakaar ci nit jàpp ne mën na maa jariñ maa ngi dund di ragal nit jàpp ne mën na maa lor ba maa ndég kii la den ci man ay waay yàlla nañu ma dégg maa ngi ñaan ci barke Cheikh Saliou Fat Jaxate fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax yàlla nañu ma dégg dama ne dama judd di jullit gëm yàlla bëgg yàlla waaye wóolu moon yàlla man doyloo moon yàlla parce que li may dund yëpp ba nii ma toll maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor maa ngi doon bëgg baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ kii laa jege waxul dafa jëfaat ma dem sama kër toog tëdd sànni baag bi taal climatiseur bi boole ko ventilateur bi dégg bi féex ma def prise de conscience xam kii li muy dund ak man li muy fay ma xam ne kii mi ngi may yar ci doyloo sa borom li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo yàlla mbokk yi adduna dafa doy waar adduna dafa yéeme moo tax yàlla ku sew ay mbir la te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi waaw li ma wax ci alxuraan rek sama signature ñu ne naam mu ne yéen jullit yi yéen doomi aadama yi yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk maa leen créé ku ci nekk notre signature waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé mu ne ah comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal kaay leen ma wax leen sama signature ñu ñëw mu ne maa tay ñu ne ko looy wax ni Allah subhanahu wa taala mu ne waa lu ma soob lay def fi ma soobee ak ni ma soobee kenn mënu ci dara sama signature mooy maa tay xam ngeen nu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom ba keroog bi may ñëw ci jëmmam fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund maa ngi ñëw waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam waaye maa ngi bàyyanteeg nit fukki at waaw jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi tàggoo ak moom ba 2023 10 ans te fu ma tëddee géntu ko fu ma wéetee xalaat ko ngir jàpp ne mën na maa lor
ma jege kii mu jàngal ma ne ku yàlla bind mënu laa jariñ ku yàlla bind mënu laa yor ka lay lor yàlla la ka lay jariñ yàlla la waaye mën na koo jaarale ci nit ndax luy am ci dundu doomu aadama day am sabab xam nga ni mu ko jàngalee yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010 2011 bi ma dooree sama carrière ànd ak moom liggéey bi ba 2019 ma génn ci njabootam te li ma génnee ci njabootam xam naa ko man dañu maa rocci 2019 dañu maa rocci ba album see fi ni génne ba noppi dañu maa rocci ci njabootu Wally yóbbu ma ci baada touche bi ngir defar ma raxas ma leneen di ma raxasaat ma indiwaat ma maa sant yàlla ci sama dem gi sama dem gi may lii de sama jëf ji barke Serigne Saliou Mbacke bu ma demul woon du ma ko jëf ndax du ma xam kii mooy kan sama dem gee war a sama jëf maa fier ci sama dem gi bu dem gi doonu woon tey ma demaat maa sagu maa am ndam ci sama dem gi sama dem ak ñaari at yii diggante 2020 ci Covid bi 2022 jeex ma dellu siwaat maa ci sant sama borom ndax ci sama dem la ma yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw masagu nag ndax ba may dem réeroo wundu barke Serigne Saliou Mbacke ku dekk sa bammeel mi ngi di toog nit du teg nga di ko faral maa ko ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam nii laa ko bëgg a defee ak nii mu ne ma am nga ci sama ndigal defee ko ni nga ko bëggee te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma jox la ma am fa veeram am ndigalam mi ngi di toog ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba dem ba ca biir la ma ca war a fekk ba ca yàlla wan ma la ma cay wan ma xam te la ma cay xam gindeeku ca la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog waaye ma sant yàlla ndax li ma sant yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après fan laa koy waxee mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après fan laa koy waxee mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après fekk suñu ñaari doom yi màgg ba war a maase war a ànd dem doxal muy Mohamed Seck mu Wally ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro fan laa koy waxee ndax ko yàlla ba li war ci man def nañ ko ba ma dellu siwaat ci suñu doom yi ràññeeguñu alhamdulilahi rabbil alamin waaye bi ma dellu see mbokk yi li waral mën a leen gëm yàlla kii ko def ci man gars yi nañu maytu di juger nit ci métier maa ngi leen wax lu doy waar sénégalais yi maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey boo may indilee kaamil man laaj ma ci Sénégal jigéen bi gën a sell bi gën a ragal yàlla sama yaay ngi fi dund de man sama yaay man mi ngi fi dund ak yeneen yaay ak keneen ak keneen mais man li ma gis laa wax li ma fekk li ma sama bët may billaahi wallaahi wa taalaahi man Omaro xaw ma jigéen bu gën a ragal yàlla Fatou Gueye Diouf man xaw ma ko man Omaro dëgg la de dama bëgg ngeen déglu ma bu baax dama ne man Omaro sama ndey ngi fi Zeyna mi ngi dund li ma sis gi la dëkk waaye man xaw ma jigéen bu gën a ragal yàlla Fatou Gueye Diouf man xaw ma ko man Omaro wax yàlla lay sant te moo ne ci suba ba ngoon saa bu xëyee liggéeyam mooy mbalax mu neex ñu fay ko mu ñibbi këram dundal ak njabootam waaye terewu ko doyloo yàlla gëm ko wóolu ko waxtu juróomi du ko raw dëgg la de moo tax ma ne leen maytu leen di juger nit ñi ci seen i métier maytu leen di juger nit ñi ci la ñuy sol ak la ñuy wax ak la ñuy fecc ak la ñuy def nit ñi ay nitu yàlla nañ leen bàyyi seen borom kii la yàlla am lu mu def ci moom te wan na ma ko man mii di wax ak yéen bi yàlla dogalee ma dem ñu defal ma lavage yóbbu ma waaw dañ ma defal lavage dañ ma yóbbu woon ngir raxas ma Faba Gueye ndab boo ko bëggee dëgg togg sa ceeb yàpp ba mu neex say naw la ñëw toog nga ne da ko ci yàq balaa nga ko ci yàq di ko raxas dana maa yóbbu woon ngir raxas ma waaw ma daar la dana maa yóbbu woon ngir raxas ma ba na ma raxasee ba ma set delloo siwaat nañu ma waaye xam nga lu garaaw kenn comprendre li war a dem gi kenn comprendre li war a ñëw gi ku dul moom sëñ Bara ku dul jëmm ji juum nga ci sama dem juum nga ci sama ñëw kii képp moo mësta juum ci sama dem kii képp moo mësta juum ci sama ñëw te dama la koy leeral tey bi ma demee coow lu nu kur wax ji bari may génn ci presse bi naan ko tas suñu soirée bi yobal ci bombe pompe à gaz ku ñu indil fusil danañ koy def la jaag yow di simb waaw di simb ak di cinéma di showbiz bi ñu ko tegalee vidéo bi xam nga lu mu tontu Ndakaaru xam nga dafa xat te les murs ont des oreilles wax yi day génn te loo xam fi muy jaar bi ñu ko indilee vidéo bi xam nga lu mu wax da ko seetaan ree ba teg la ñaari tànk ne leen kii sama élément la kii ci sama njaboot la bokk mu yéex ak mu gaaw dina ma wuy si yaa ko wax wala waxoo ko nga ne la waaye yéen est-ce que yéen a ngi may dégg dama ne ba ma génnee ne moo yebal suñu soirée ay fusil ak ay bombe ay lacrymogène bi ñu ko tegalee vidéo bi dama ngeen déglu ma bu baax bi ñu ko tegalee vidéo bi daa ree ba sonn tag la ay tànkam ne leen kii mu yéex ak mu gaaw day dellu ci sama loxo yi ndax sama njaboot la
wax léegi nag fi nga xam ne fa la bettee nit ñi ba bettaale ma fa man ndax man ba ma bettee laa ko nga xamaa juróom-ñeenti at yema ànd ak moom diggante 2011 ba 2019 xaw ma ko de bi ma demee xaw ma ko bi ma dellu see xaw ma ko bi ma bettee laa ko xam nga lan la ma bettee nit ñi dañu maa gis ma ñëw benn ñëw ci conférence de presse bi fii lañ toogoon moo tax lu waay di wax na am seere wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa lu waay wax ci boo dund boo dee di nga ko waxaat fii la ñu toog sama premier jàkkaarloo ak moom wax jëme ci liggéeyam jël engagement fii la woon conférence de presse bi keroog bi ñu génnee album état d'esprit coolu na kuur vidéo yi tas internet bi commentaire yi ku ne jël TikTok sama vidéo tag di wax di commentaire may bàyyi xel kàddu yi ku ne ci dëkk nit ñuy wax foog nga leen déglu doo muus doo xar doo mbaam doo béy nit nga ñuy wax ay nit lañu seen wax jariñ la baa mu lor la amut solo li am solo mooy xoolal li tax ñuy wax ak fa ñuy waxee waaye koo déglu ci ay waxam ci ay vidéo wala koo déglu ci ay waxam ci ay commentaire ñi daa ngi gis ni ñi nga wax ni kii day sonal boppam kii wàll du ko ñeme bàyyi na nga ma déglu jarul mu fay dem kii wàll du ko wóolu mukk ci àdduna kii wàll du ko ñeme kii wàll du ko boole ci boppam kii moom wàll du xalaatul ci àdduna di jël engagement ci ay mbiram kii wàll du toog fenn ngir ko gis ci wetam même bu fa demee ca gannaaw lay ne dégg ngeen nit ñi seetaan ak ñi bàyyi xel mbir yi seen analyse man ci sama jëm bopp bu ma la nëbbul demoon naa ba yàgg à 50% sama xelu ndeyjoor bi jox ma li nit ñi analyser waaye sama xolu càmmoñ bi wéeru ma ci xol ba moo tax xol bu rafet loon solo la Alaaji Baara nit ñi dem naa ba seeni wax ak la ñuy wax di ko communiquer gëm naa ko à 50% waaye beneen 50% bi mën a ndeysaan lii nit ñi wax di lu mën a nekk la waaye kii xol bi dafa rafet est-ce que dana ma def nii ana waaye comme yàlla dogal na mooy sama mbokk mooy sama deret te wax dëgg yàlla ànd ak moom ma war ndax ku ma àndal ko du moom yàqu naa ko na ànd ak moom rek lu ma ci góobee gar ko léegi nag li problème bi war a cant gi tey ma tuddee lii baatu addii ji bi may yegg si man ci sama xel 50% mooy yaa ngi dem foo xam ne duñ la ñeme yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan boo toogee ñëpp dana noppi yaa ngi dem foo xam ne bu ñuy dem duñu la yóbbaale yaa ngi dem foo xam ne duñu la boole ci seeni programme yaa ngi dem foo xam ne seeni mbiri biir doo ko yëg yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaanu biir danañ nga la sëñ bi may ma waaye ba ma ñëwee Masamba duma ko wan ma dem ba duma ko wan ndax fa moom Masamba ñoruma fa ma dem ma ñoruma fa moom moo ma ñor ndax moom indi moo ma tax a jóg kon man la ma jëmmam ji wan moo ma ñor lim ma wan mooy oro ma ne ko naam waxu ko de dama bëgg ngeen déglu ma li waral ma ne la juddu naa di jullit waaye daanaka taxawaay naa féq laa taxawee woon keroog ba ma ànd ak moom laa gëm yàlla doyloo ko déglu leen baax li may wax keroog ba ma ànd ak moom laa gëm yàlla doyloo ko xam nga nu mbir yi demee dama egg ci moom boole wax yi ci mbedd bi ak sama xalaat indi di seet ndax nag ak gan mën nga ko tere lu ne ba mu des xool ak déglu ndax bët amuli kubéer nopp amuli kubéer lu leer nga wax xam nga lu mu def kii lu mu def dama ne bërëj ñëw benn daje ñaari daje mu boole ma ci staff daggal ma ab salaire dimanche bu jot may fayeeku yéen a ngi may dégg bépp production boo xam ne ñu ngi koy am diggante lundi ba dimanche dañuy dajale sama salaire muy sama cachet dimanche ci guddi balaa maa tëdd ci lal vogue dernière soirée ñu fay ma ko fa la njëkkee ak man loolu mooy première semaine bi ma ne ah la ma yaakaaroon du lii de man dafa ko naan dañ may bàyyi ci télé bi rek may wax lu baax bu ma ñëwee ñu wan ba ne kat ñëw nga remercier ma ñibbi waaye boole ma ci may fayeeku de xaaruma ko fi woon gars yi bàyyi na nga may dégg ma ne boole ma ci yëf yi may fayeeku ah xaaruma ko fi woon ma dem semaine jàpp fukki fan ma ñëw ci kër gi di naan café ñu may mooto oto woo xam ne baat ak tontu la Paco Modou Mbaye ñëw taxaw Fari taxaw Baye Zal taxaw ñuy waxtaan Paco ne waali taay sama oto bi boo gisee ni ma ko defaraatee dafa gën a garaaw sama RS bi nangam ak sàngam di saf oto bi di ko jaay di wax ci oto bi foor a foor a foor na ko bii moom bu gisaatee ma rek nga ne ko ci sama loxo yow yaa koy dawal wàll na ko ana oto bi mu ne ko mu ngi suuf ma gaare wàll na ko an caab bi mu teg loxo bi caab bi wàll na ko tell samay loxo dama demal sa may ma café mel ni kuy maye café may oto mel ni kuy maye café barke Sëriñ Bamba Mbàkke may la oto mel ni kuy maye café ma wàllaa ji baara miitu jëmm ji ne ko waa sëñ baara waali day mi ngi may duma te loxoom laal ma mi ngi may dóor de te kii
kii dana ma reyaa ma ne ko waaye mi ngi koy jëflanteeg as gor mi ngi koy jëflanteeg koo xam ne ma ko du kase maamam boo demee siin bur sin ku mandoo fen jur ndayam ma ngi koy jëflanteeg koo xam ne boo demee gendar maam Ndeela Fall ak Cheikh Ibra Fall mi mu doyloo ñoo bokk genn baay Amadou Rokhaya seen baay maam Ndeela jur mbambut jur ibba jur Aarona jur Seyna bu Jaañ Seyna bu jur Jaañ Omar Gueye kese mi taxaw di wax yéen doomi buur laa doomi gor laa doomi garmi laa maam Cheikh Fall sama maam wàllu ndeyjoor bul sit ku ma doo fee sama maam wàllu càmmoñ ma ne la Alaaji Baara nga ne ma naam ma ne la waali danaa ko wan ne timbax na ma ko te beetoy sabab sëriñ ku ma ko timbax ma ri mbax la ma jël engagement yaa gore tàmbali foofu yëg naa fa ci sama xol li gars yi ab dégloo président joxe na ndigal ab dégloo Mbaye si Ndiaye maa ngi lay ziare Maturin jaa ngeen jëfati sëñ Fallou jërëjëf ñu ngi lay ziare ma ne ah man de commencé na maa nekk à l'aise xaaral nag fii moom jàpp naa ne bool nañ ma ci fii nag léegi waaw ma tàmbalee ñëw respecté liggéey bi jël ko en charge di ñëw di liggéey di communiquer di wax di noppalu di ñibbi ma jàpp ne nag yi fii moom fi mu ne moom dëgg yàlla waaw fii laa mën a yam nag waaye xam nga lan la kii def te waxul waaw bàyyi ngeen ne lii ma lay wax lépp mag waali baatu toog doxut suñu diggante dama ne ndax yéen a ngi dégg li may wax ba fii ma toll waali newul Omar maa newu ma ko waali bee jëf rek day jëf may gis ma ne ci li ma war a ne muy gis mais xam nga fan laa xamee ni kii moo doyloo yàlla te moo wuuteeg gaa yi gis-gis gaa yi ne woon waali du ko mere du ko ñeme du ko boole ci dara du ko lii du ko laa wax ay wax xam nga lu waali def ma yegg sama kër di xoole ba fajar enseigné waat xoole ba guddi doog a tëddaat nelaw yeewu nelaw ba fajar xoole waat bu guddi génnuma sama kër ñaari fan ngir xool ndax man damaa nekk ci gént wala lii réalité la ci laa xamee ne kii moo doyloo yàlla kii moo ragalul mbindeef bu yàlla bind génneel ay laaf ci say mbagg ne malaaka laa naaw kii faalewu la yarul ba doonu taalibe nekk gone bu am ñaari at kii naw na la ndax kamuy ñeme kamuy ragal bu mbindeef yàlla la xam nga lu kii def tax ma xam ne kii bokkut ak gaa yi te war na ci man ma am beneen position bu dul bii maa moom mais gars yi est-ce que xam ngeen yére xam ngeen yére ñàkk la ilaha illallah bàyyi ngeen ne daf yi ci mbedd yi ma jox leen secrétaire yi yéen presse bi daf yi ci mbedd yi ñi ci ëpp tuflit dox ci mbedd nii di wax sa soxla ba yàgg tuflit tëf mu dem ak yére lan leen yàqee billaahi wallaahi wa taalaahi maay wax ak borom bàcc nii maay wax ak kilifa diine yi maay wax ak sëriñ si dof yi laa wax ñi ci ëpp laa wax ñi ci mbedd mi tàggoog seen sago dox ci mbedd di wax say soxla di kaf di foojiree ba yàgg tufli fekk topp nañ la bàyyi ba nga yegg fa nga jëm ñu force sa tufli dem def ca lañ ca war a def ak sa yére boo ñàkk ba mu tooy xepp lan leen yàqee nii bañ tàggoog seen sago def tàdd nañ ci mbedd mi waaw ci xelu sénégalais yi kii ñemewul Omaro man ci sama xel ñeme na ma à 50% parce que xob dafa rafet yërëm na ma mais à 50% dana ma maytu ma ñëw këram mu woo ma néegam ma ne néeg yëf yi nag yëf yaa ngi bëgg a sori nag néeg man kii noonu na maa bàyyi rek ma yem ci saal bi waaw ndax xam nga tamit góor suñu as gor la te am na loo xam ne bu xewee ci sa diggante nit foo jaar ker say dox ci seen diggante ma ne kii mën na ma bàyyi ci saal bi néeg mu ne ma Omar kaay yéegal ma yéeg mu rekkati ñetti mbubb ak benn dàll ab faaru mbaam buy tegu ci kaw ak t-shirt buy nekk ci biir ak tubéy bu ñu koy booleel ñu dégradé ko mu joxe noir et blanc ak ay dàll carax noir et blanc yu mu àndal na ma dañuy dem Expresso sañsel lii keroog ba ñuy dem di signer contrat Expresso ba moom laa sol bi ma futtee koo wàcc ci néegu Moustapha di solu parfum bi waal yi def te mu xeeñ ñii ci yërëm mi ngi xeeñ ci yére bi tubéy bi man na maa waat ne bi mu ko simmee matul ñaari fan ndax kuy xool nag yori bët xam nga luñ sol ak luñ solul dàll yi sol na ko Vogue xamee naa dàll yi sol na ko ci clip xamee naa dàll yi sol na ko biir këram xamee naa dàll yi noonu ma sañ sa ñu dem Expresso boo nappee yóbbu sa kër ba ma génne ñu dem Expresso ci yoon bi ma def analyse delluwaat sama kër toog xoole bu bët set di xalaat
ca laa ne kii fi mu ne ak fa ma ne man ak fa gaa yi ne bokkul te jot na nag ma dimbali sénégalais yi laay leen biir xam nga lu ma jàngal foofu yokk sama doyloo yàlla ak sama wóolu yàlla ak sama gëm yàlla mooy daf maa xamal ne booy faalewu ma la mënoo maa lor waaye xamalaat ma ne booy ka toog nga dem laa yem na ndax mënoo maa jariñ gaa yi déggoo leen ma de déedéet gaa yi déggoo leen ma de est-ce que dégg ngeen ma dama ne mi ngi ko def ci lu woyof mi ngi ko def ci loo xam ne bàyyiwut sa xel waaye jàngal na ma man mii na yow li ngay xalaat ci sa xel ak li nit ñi xalaat ñoruma yaa ak sa fukki morom yow Omaro yow ak sa fukki morom yu wër di wax di noppalu munu leen maa jariñ Omaro yaa ak sa fukki morom yu wax di noppalu munu leen maa lor man Waly te waxul ba léegi laa mën a Waly dugul takk sama nopp waaye jëf ñaan waajur la. waaw léegi nag ci loolu man laa jaar ne man doyloo yàlla kii ko def ci man waaye léegi gannaaw bi mu ko defee ci man du ma yem ci wax ko dama koy jëf yóbbu na ma foo xam ne fii ma taxaw di wax ak yow dama daan dund di sóoraale doomu aadama naan naa ko maytu ndax mën naa daj sama kaw gaañ ma dafa garaaw dafa lii dafa laa dafa mystique dafa ñeme gàllaaj day joxe sarax day lii day laa jékki-jékki daan bëgg doomu aadama di topp ci ginnaawam di daw ngir lañ jàpp ne mën na maa jariñ mën na maa jox ci oto yi wala mën na maa jox ci terrain baa ci millions yi loolu jeex na ci sama dund maa ngi jàkkaarloog presse sénégalaise di leen yëgal ni képp ku jàpp ne mën nga maa jariñ ci sama àdduna boo ma bàyyi damay torox loo ma mënoon na jox ci sama dund laaj ma ko ma fay la loo may waaj a jox téye ko bu dee jàpp nga ne yaa yor sama njariñ waaye képp koo xam ne jàpp nga ne mën nga maa lor Omar Gueye kese laa tudd sama yaay Ndey Seenu bu Jaañ la tudd sama papa Ismaïla kese la tudd boo ko mënee def ko tey bala maa tëdd ci la baa dégg ngeen ma 10 ans de carrière laa def musuma wax sama sant gars yi dama bëgg ngeen déglu ma dama bëgg ngeen xam fan la ma Waly jële ci gëm yàlla ba waral mu tuddee li addiya dama ne man 10 ans de carrière laa def sama sant turandoo laay utiliser sama sant dama ko daan nëbb ngir bañ ku ma liggéey ku ma laaj noo sant ma la Omar Gueye ngir bañ ku ma liggéey di utiliser sama sant turandoo di nëbb sama sant bàyyi dama ne maa jàkkaarloo toute la presse sénégalaise ne leen Omar Gueye kese laa tudd sama yaay Ndey Seenu bu Jaañ la tudd sama papa Ismaïla kese la tudd bu dee doomu aadama mi ngi yeewoo ci àddina man ci man dara ku dul yàlla na ko def mooy lu topp waajur ndeyam ak baayam. waaw léegi man def naa 10 ans de carrière bii yàqiin ak bii tawxit mosuma ko am ci sama borom waa dama ne man def naa 10 ans de carrière man fukki at laa nekk ci métier bi di wax di noppalu te mosuma am bii yàqiin ak bii wóolu yàlla ak bii tawxit ci sama borom ma ànd ak kii matul juróom benn weer mu def ma ko waa kon kii ba ma jógee di ko yëkkati mbir di ko jox man am naa droit tuddee ko addiya am déet addiya la baara ndax am naa droit tuddee ko addiya am déet li waral ma tuddee ko addiya wax naa leen ko waaye dooloo yàlla chef religieux yi ko daan def ci nit dooloo yàlla ustaas si daara yi ko daan def ci nit dooloo yàlla sëriñu daara yi sëriñu alxuraan yi ak sëriñ yi ngay topp jéblu ci ñoom ñoo ko daan def ci nit waaye kuy taxaw clavier yi wër ko guitare yi ak batterie yi muy mbalax muy saf mu def ci yow dooloo yàlla maa ngi koy soog gis léegi nag comme maa ngi koy soog gis nag moo war a sama cant war a sama digg ak moom mënutuma koo fay ci sama àddina te maa ngi seeral toute la presse sénégalaise ne billaahi wallaahi wa taalaahi li des sama dund bu dee man seytaane nar na maa jay wala ay manipulation topp ma wala ay waxi noonu yëngal ma ba ma woon ginnaaw baa ma war sama waa ji fa ma ko xalaatee yàlla bu dee yaa ma moom ci sama bakken bi yaa ci man dara yàlla na ko jël balaa maa rees xam nga lekk day rees naan day rees tëdd day rees wax day rees dama ne sama ànd ak jëmm ji bu dee ci sama ànd ak moom li des sama dund bis ñëw ma bàyyi ko daa bokk ci sama yoon bis ñëw man ma bàyyi Waly bu fekkee man daa bokk ci sama yoon bu fekkee man bis ñëw may wax génnee samay wax Waly daa bokk ci sama destin dañ ko bind sama jë xam nga doomu aadama lépp li xew ci dundam fii lañ ko bind dama ne man sama destin man li des sama dund bu fekkee dañ cee bind fii dund te Waly bokkatul ci yow dafee bokk bu ma ko fekkee waaw nañ ma jël ma dem balaa moo yegg si ndax attanatuma man di dund te du ma gis kii mënatuma ko sama xol bi ci boppam moo ko attanatul ndax cofeel gi ma am ci moom attanatuma di dund te du ma dégg kii du ma rekk téléphone bi woo ko jox ko baat mu tontu baat du ma ko audio mu tontu loolu mënatul bokk ci sama àdduna foofu appel yi di dugg di génn foofu vocal yi di dugg di génn foofu muy gisee
loolu ci sama life mënatul ñàkk loolu dorog la boo xam ne moo raw yàmbaa moo raw volé moo raw sàngara moo raw suus moo raw metti vocal jox waali vocal delloo la bés appel waali wuyu ñëw ca kër ga percé yéeg 6e étage ci building ba gis waali mu wax ay baat jox la nga delloo ko ay baat tontu ko buy dem yóbbaale la looloo raw dorog bànneex gi muy def ci xol man bu fekkee ko fekkee léegi nag li may tëjee samay kàddu mooy président di la wax ne sant naa sagu naa góor waay sant naa sagu naa ren de yëfi bette na jamono am nu mu demee ñaam ci ay mbir yuñ génn dëkk bi xaw a jaxasoo ndax li xew jamono yi weesu yëpp ci weer yi mujj waral jëf ji demee nii ma xeeb ko lool jëf ji nag du dara lu jàppale la ci nit ñi yii mën a jox soxlawu ma ci benn bu dugg sa kër amul bu dee yéene naa ko yàlla bu mu yegg damaa xam li ngay def ci nit ñi barki démb bi nga signé Expresso da nga koo signé ba pare ñu wàcc dugg ci oto bi nga rëkk ci 25 millions def ci muus jox ma maa la lii lan la nga ne ma man maay ambassadeur Expresso waaye yow yaay sama ambassadeur sa cachet ngi communiqué ca bis balaa ñëw lu garam bu def ci Expresso tàmbalee wax ba fii may wax ak yow maa ngi wax noppal lii ma lay jox nii jamono am nu mu demee kenn du mën lépp def lépp xar yi mënoon naa ko def juróom fukki xar ak sama bakken doom te xam nga li ma lay wax dama ne 50 xar mënoon naa ko indil tey yamul ci jox ma sponsor na ma àndal ak man ñu liggéey yamul ci de dafa yëkkati ay nit yoo xam ne ku ci nekk li may jox ci 1000 nag mënu ma ko wàññi jëmm ji li tax mu jar a àndal mooy dafa yéwén ci dara jaam gis nga nit man ngaa yéwén ci say mbubb yéwén ci say dàll yéwén ci sa lekk ak ci sa naan yéwén ci sa alal mais yéwén ci sa daraja moo jafe te kii daay yéwén ci daraja li succès bi bari li bës bi bari li alal ji bari barke Cheikh Saliou Mbacké mi ma yaakaar yëgu ko ñàkk koo yëg a waral mu koy bokk ak ñun mënoon naa toog ñu topp ci ginnaaw muy nappi duñ jox ñuy lekk waaye defu ko xam nga lu ma defal man jàngal ma nu ñuy nappee jën ba am xaalis dama ne 10 ans de carrière laa def musuma takk 10 millions yi moom moomal saa bopp sama coût bi gën a rëy sama carrière 5 millions la jërëjëf pendant les 10 ans de carrière luñ takk mu dajaloo laa wax waxuma nag ay 500 1 million 2 millions yi nga xam ne day rawante ko koy mos tey bokk ma saa tey juróom benn weer bokk sax mais waxuma loolu dama ne 10 ans de carrière 5 millions yu woow yuñ takk ci buum laa ma sa am ci 10 ans yi bi 10 ans yi jeexee ma dal ci kaw jëmm ji delluwaat fa ma bokk ndax fii sama kër baaya li ma leen bëgg a leeral mooy xale mën naa ne gone dem dëkk kër maamam xale mën naa nekk gone dëkk kër tantam dëkk kër bàjjanam ak baa kër ndi jaayam xale mën naa nekk gone dem dëkk kër turandoom waaye bu màggee dellu kër baayam fii ma dellu si dama faa war a dellu si ndax sama kër baay la fii ma dellu si dama fee war a dellu si ndax sama kër baay la alaa gi coon sekk mi ni jooytoon nappeeguñu keroog bañ muy tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé mi ngi ci baas bi toog baal ma yeggale dama ne alaa gi coon sekk mii ñuy ñaanal keroog bañ may tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé mi ngi toog ci baas bi laax yi nga xam ne moom lañ togg ci sama ngénte ak ceeb ya kër ndey sooda ba lañ ko toggee ndey sooda ba ak ndey wuri ba bokk ndey ak baay maam Mariam Bourse sama maam mooy seen maam mooy maami Waly mi toog fa lañ toggee ceeb ya toggee fa laax ya toggee fa lépp lu war ci ngénte génne ko fa yóbbu ci baas bi kii sama dereta sama mbokka sama cousin la bu naawee damay naaw su ma ànd ak moom laa war a àndal su ànd ak man la war a àndal ndax ñoo bokki maam baayam con sekk balaago sama kër maam la jóge ma koddu balaago bokkul ngéwél balaago bokkul ngéwél bokkul marine balaago te ñeeñoo yàlla bokk ci sama waa kër maam sama maam balaago Kassé moo bokk ak maam Ibra Kassé benn baay maam Ibra Kassé mooy bàyyi Alioune Kassé mii way maam ma koddu Kassé jur Ismaïla Kassé mi mu jur maam balaago Kassé seen baay moom lañ tuddee jëmmi baay ji toog waaw man ku ma ànd la ku di kii du ma ko yàq ku kii ànd la ku du man du ko yàq dama koo war a topp di ko topp ndax moom laa war a topp dama ne li may tëjee kàddu yi toos jërëjëf namoon naa la waaw tànk ni mayu ma jën daf maa jàngal nu ñuy nappee dafa rëkk ci ñett jëmm dénk ma ñaaxarañ loo
sa waay gi ñett jëmm la ma dénk moom xam na ne mi ngi sama kanam mi ngi sama ginnaaw mi ngi sama ndeyjoor mi ngi sama càmmoñ moom xam na loolu te nag doy na ma ci sëkk nag barke Serigne Saliou Mbacke bëgg ma jariñu rek te tax mu may boole ak nit waaye moom xam na ne ci wetam rek mën na maa jariñ àddina ak àllaaxira moom xam na ko moo la ko gën a xam waaye ngir bëgg ma bañ a doyal ngir bëgg ma am bëgg a njox moo waral mu yëkkati ay nitam di ma dénk taa jékki-jékki woo ma ñëw mënu ma jëlal numéro Awa Baba Thiam génne téléphone am jox ma jël mënu ma woo ko ne ko maa la ko dénk def ko muy sa ndey dinaa ko woo li ma ko wax dina ko dénk Awa Baba Thiam mbaa yëg ngeen dara mbokk yi su waal di ñëw mu taxaw yëkkati samay loxo di ko wax lu baax première phrase bi may njëkk wax muy waali penn màng mi ci belelu móot mayaa si may sa biiga maar ak i naara nga des ndoom njark dem ba nga des lambaay njiin noon njiin njir farama de njiin borom bele jor dem ba déggan baay dem bi sa déggan baay daago déggan baay kuré faal ak déggan baat boobu laa baat boobu nga xam ne 1 minute la Awa Baba Thiam daf ma koy fay chaque le 5 1 million benn baat bi laa wax de chaque le 5 Awa Baba Thiam daf may defal chaque 1 million ndax benn baat boobu may wax waali borom ndox bii moom ma def sa saay ak waa Tera kii waaye la ko woo ne ko Mamadou mu ne ko naam mu ne ko Omaro sama élément la ci man la bokk sama njaboot la te dama bëgg moom xaalis communicateur la day liggéey day wër di wax di noppalu te li muy wax barkeel na nit ñi bëgg nañ ko danañ koy déglu damaa bëgg nga def ko ambassadeur fay ko xaalis bu bari moo xal la mu ma saay ne ko suba na xëy ñëw bureau ma xëy ñëw bureau ñu defaral ma chèque bu 50 millions tegal ma ci Mercedes moom laay dawal est-ce que dégg nga ma kii ko def Etienne borom Bordeaux nit ku yàlla baaxal la xam nga kuy bàyyam Joseph Ndong mi nekkoon ministre des sports jamonoy Ablaye Wade te génn àdduna ñu koy jooy ba tey noppagu président moo woo Etienne ne ko Omaro sama élément la ci Bordeaux bi ci barke Demba Ndiaye dóor de Paris ba ma yóbbee France waaye yéen bàyyi yëg ngeen ne en exclusivité dañ maa dàqoon France yëg ngeen ko non waxuma pour ngeen reede dama ne man dama am doom bu góor mu juddoo France ma am droit man am nationalité français man dama ci am droit parce que dama jur doom mu juddoo France di yeewoo Lyon France dàq ma France man dañ maa génn woon France la ma def nag man la concerné parce que c'est familial man la ak sama njaboot nga dëkk France loolu yoonu journaliste nekku teg yoonu presse ak yoonu papa ak yaay ak yoonu xarit ak am di jàmm man la concerné ndax maa ko def ñu génnee ma France France ne ma boo fi tegatee sa tànk ci kaso bi ngay dee ñuy waajal Dôme de Paris ma koy nëbbu waali xama ko de dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la ab dégloo mbokk yi ab dégloo dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la ma koy nëbb waaye tey ma dénkaat leen benn baat yéen presse sénégalaise billaahi wallaahi wa taalaahi kii toog moo ëpp information Macky Sall mi ñu dénk réew mi Macky Sall mi ñu def père de la nation le gardien de la constitution kii ku gën a xam li xew ci réew mi borom jàmm barki Serigne Bamba li mu yor ci agent secret li mu yor ci agent secret non dama ne li mu yor ci agent secret ëpp nañu Kolda Tamba Ziguinchor Matam Podor ak Linguère balaa ñuy déposé laa wax de waxuma la déposé nañu pare de balaa ñuy déposé xam nga sax bu fekkoon dañu déposé ba pare tubaab bi wax ko danaan dañoo déposé pare mu doog ko yëg keroog ba ma laajee sama passeport ma jox ko sama passeport juróom-ñaari fan lañ ci teg moom ba ma ñëw ne ma loo def ma ne ko loo def mooy waxi la mu ne ma lan nga def laa wax bu ma fontu loo def ma ne ko ah man de comprendre ma li tax nga naan ma loo def mu ne ma sa passeport bi lu ci ne ma ne ko ah dem naa Turquie tay passé mu ne waxuma loolu kañ nga gëj am visa France rek ma xam ne waa ji xam na li xew ma ne ko maa ko def de ma ne ko maa ko def de ma ne ko nag wax dëgg yàlla xam naa ne sax du ma dem ma ne ko xam naa ne du ma dem de jox naa la sama passeport waaye xam naa ne du ma dem ndax man France dootu moo may visa ci àdduna man xam naa loolu mu ne ma barke Cheikh Fall maa lay dugal France yaa man yaa ëpp doole li tax ma koy wax xam naa ko dama ne yaa man yaa ëpp doole barke Serigne Saliou Mbacké ma ne ko yaa man yaa ëpp doole ma ne ko tubaab bi boo ko joxee sama passeport da koy xotti waali na ma man nii maa lay dugal France keroog ba ma tëddee dina la kone woo ma ne nii gis appel bi mu ne ma may nañ la visa suba ngay dem bi ma jógee Baara Mbaye bi ma laal bi ma jógee ci sama néeg Baara Mbaye bi ma laal ba tey jii may wax ak yow Papa Ndiaye Thiouk Ousmane Pape Moussa Sonko boo leen boole woon mënuñu ko fecc ak Amady Badiane mënuñu ko ndax nag dafa métti ci xool am doom mu ne France te mënu ko gis te toog naa ñeenti at mënu maa gis sama doom mu naqari sama xol bi lool ma jooy ko jooyu biir jooy ko jooyu biti naa si balaa gu muy toog xam ne li may wax weet nag moom kot ku tëdd ci kawam jooy na ko naa si dafa nam sama doom bi te mënu ma koo gis te li tax mënu ma koo gis maa ko liggéey kii taxaat ma gis sama doom
comme bu ma doonee góor dama war a toog kii ba xëy dee. waaw góor Wally yow ma sa fay. waaw góor maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal. dama laa bëgg dimbali nag ci presse bi. waaw ndax dama gis ni at bu jot. da ngay tànn ñenn ci ñoom. waaw di leen may ay xar. waaw dama xam ne bu doon sa yéene nga may ñëpp. waaw ma bëgg laa jàppale ci ñoom. waaw góor ren nag xat na. waaw ndax tabaski gannaaw suba la. waaw waaye gannaaw tabaski ren gii. waaw ndax sama fondation bi ñetti at a ngi nii at bu jot ma tas ay xar ci prison yeeg hôpitaux yeeg banlieue bi. bi ma ko njëkk a def 20 xar laa def 2021. 2022 ma def 30 xar ren maa nga ci 67 xar. te noppeegu ma Abdoul Aziz a koy séddale du ma bàyyi ma fenn mi ngi nii taxaw. presse sénégalaise dama ne toute la presse sénégalaise à partir de at bii jëm at yi ci suñu kanam ba keroog may génn àdduna di sàngoo suuf at bu jot danaa leen may 50 xar teg ko ci loxo mi dun mii ngir jëm kii toog. yaa ngi may dégg at bu jot laa wax dama ne Alaaji Medoune maa ngi tëj samay kàddu Alaaji Medoune yow laa koy jox ngeen baal ma tëj damay tëj Alaaji Bijou ba bene toogal damay taxaw toogal mbokk yi dama ne damay tëj te kàddu gi may tëjee mooy dama ne presse bi la presse sénégalaise bi fi daje damaa wéet ak Wally mu waxtaan ak man ci yéen gi ma am ci yéen damaa wéet ak moom mu wax ma yéen gi ma am ci yéen am ñenn ci yéen ñu ma booleel am nu mu meloo ma xam ne kii li mu yéen ñi ëppoon na lii ma porté garantie dama ne ñetti at ci ren xar yi may ci prison yeeg hôpitaux yeeg daaray alxuraan yi maag mi mi ànd improt moo koy filmé dama ko ne bis ni ren wéy na waaye dama ne à partir de déwén ba keroog may sàngoo suuf at bu jot budget laa koy defal ubbil ko compte di ko dajale à partir de déwén at bu jot Wally Seck may na presse sénégalaise 50 xar jox na digal ambassadeur am Omaro mu Cheikh Béthio porte parole am ngir mu jox leen ko te danaa leen ko jox te bu ma leen koy jox nii ngeen ñëwee taal seeni caméra ngeen di ñëwaatee taal ko ma jëbbal leen xar yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Omar jërëjëf. suñu jabar ju baax ji laay biral ak cant first lady madame Seck ndax ni mu nu téyelee suñu président Wally day ñun mën nanoo waat ni ñambaaram ak dooleem ak jomam ak ngorom bu dee 180 soxna te xam nañu ci dara ñun ñi ko jege di ñëw këram ba tax na madame Seck amuñu sa fay yiir nga nu uuf nga nu yor nga nu dimbali nga nu teral nga nu waaw góor ak suñuy sikk ak suñuy tilim tilim yi ni jëlee ca mbedd ma bañ ñëwee sa kër boot nga nu uuf nga nu ay dara Chérif yonent bay sa maam amoon na sa fay yàlla na la fi yàlla bàyyi te sàmbal la sa njaboot ci barke Seydina Mohamed jërëjëf jërëjëf mbooloo mi. ngoone jërëjëf bëgg naa ah léegi wuy ma gars yi dañuy jox Wally directement mais bala ñu koo jox. wax président damay fonto waaw damaa juum baal ma président Wally borom jàmbi réew mi waaye nag bala ñoo wax dara dañuy masaw bu baax suñu frère suñu xarit nga xam ne liggéey rek moo la taxoon jug muy ñaaxarañ loo ku la xam-xam la ci loo yor bokk nga ko nit ñi yow ñaaxarañ loo ngay jàmbaari président di jàmbaari Wally yàlla na la suñu borom defal jàmm. moo ni mel te ki ko jëf moo ni mel maa ngi ñaan jàmm di ñaan bés bi ñu jëm muy tabaski yàlla nañ ko fekkee buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal ñu nekk ci kaso yi yàlla nañ yàlla génne delloo leen seen njaboot ñi feebar mu fëgg seen i bopp ñi faatu nekk yéman xiyaam yàlla na leen jéggal yërëm leen te ñun ñu yéexee ñu may ñu gudd fan ak wér ñu dëkkee di leen ñaanal ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax a baax a baax encore une fois jottali président li muy wax ndax ñëpp dégg waaw ñu ngi baalu àq bu baax a baax président nee na ñu ngi baalu àq bu baax a baax ñu déglu jeex na yàlla waa micro yi ngi ramassé ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax encore une fois seen toogaay bi yàgg na ñi fi nekk ñëpp du ma lim kenn ku lim juum maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp Seydina Omar jërëjëf jërëjëf yaa ko moom jërëjëf ba muy ñetti yoon la presse bi nga xamante ni yow ñoo ngeen fii ànd ak Seydina Omar jërë ngeen jërëjëf merci beaucoup jërëjëf président jërëjëf président